mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci yéen xam na ne barki démb bu defoon nañ ab déclaration jëmewuñ ko ci sénégalais yi defoon leen témoin ak leen artu ci xamal leen situation de santé Cheikh Bara Ndiaye ci tolluwaay boo xam ne tolluwaay bu doy waar la. tey jii nag ci gaawu gi di samedi dëppoo le 10 août le 12 août Serigne Abdoul Samad moom Serigne Souhaïbou Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo ko doon dox loolu jëm ci bépp talibé boo xam ne yaa ngi bokk ci yoon wi te nekk ci ay jafe-jafe rawat na nga yëngu ci wàllum daara mut la taxawu sëriñ bi yabaloon na ko lu jiitu lii sax ngir ma waxataan ak ministre bi nga xam ne moo yor wàllum yoon ci biir réew mi. waaye nag gannaaw bi grève de la faim bi nga xam ne sëñ Bara soobu na ci ba ak dundam nekk en danger sëriñ bi yabalaat na ko mu bàyyi ko teg ci Touba dem ci Ndakaaru ngir bëggoon a àgg ci sëriñ Bara xam ne sëriñ Touba dong la gëm xam ne sëriñ Touba dong la yaakaar itam sëtub sëriñ Touba bàyyi ko ci Touba ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha yóbbaale woon ndox akum tàndarma ak lu mu mën a xewloo ngir jox ko ndigal ci ndigalu sëriñ bi ne ko na bàyyi xiifal googu yi te xam ne sëriñ baa ngi ci te itam mu ngi ci sàkku ndimbal te di ci dox ak di ca wax lépp lu mu ca mën. waaye sëriñ Abdou Samad gannaaw bi mu bàyyi ko ci Touba tey ji ci gaawu gi dëppoo le 12 août fii ñuy wax ak yéen nii sëriñ bi bàyyi ko na Touba dem ba Ndakaaru bëggoon a gis Cheikh Bara Ndiaye waaye dañu koo gàntal gis googa sëriñ bi itam nekk na fa ba ngoon jot mënu koo gis ba wàññi ko waat na jëm si waat Touba. loolu nag liñ ci bëgg a xamal sénégalais yi rek moo di nanu bàyyi xel ci ne sëriñ Bara démb bi ko soxnaam bi mu gis dañ ko wax ne ko daa mel ni kuy nelaw wala ku nekk ci ay nelaw sëriñ bi ñëw na fa ñu gàntal ko gis gi waaye tamit soxnaam si nga xam ne moo ko daan taxaw di ko toppatoo ndax Bara mënatul boppam dara bis bu set soxna saa fa daan dem di ko toppatoo tey jii dañoo gàntal soxnaam sos mu mën koo gis avocat bi itam bi nga xam ne itam moo dox diggam ak ñoom itam dañ koo gàntal mu mën koo gis léegi nag laaj ñu bëgg a laaj nag ñaari laaj képp la mooy sëriñ Bara ci lu mu nekk nañ ñu ko xamal su fekkee dafa nekk ci diggante dund ak dee nañ ko xam su fekkee daa dee itam nañ ko yëg waaye li wéttewoo daal mooy ndawul sëriñ bi bàyyi ko na ci Touba muy sëriñ Abdoul Samad bëggoon koo gis jox ko ndigalul lekk ak naan yitaane ko ndox comme tàndarmaa gi xéwal gàntal nañ ko gis gi jabaram gisu ko tey avocat gisu ko tey ñun nag ñi di fameem à 90% wala 80% li ñu jàpp mooy Cheikh Bara Ndiaye ak dundam fii mu nekk nii ak ñàkk dund lañ jàpp ci moom sax ci ak dund loolu nag laaj la bu ñuy laaj ñi nga xam ne ci seen loxo la nekk su fekkee dafa dee nañu koo xamal bu fekkente ne itam daa toll ci étape boo xam ne kilifa mënu ko jabaram mënu ko gis itam nañ ko xam tolluwaay bi lii la ñu noonu nañ ko xamalaat sénégalais yi rek ndax témoin lañ leen ci bëgg a def ci lépp lu ciy xew ak fu mu ci toll ngeen di ko yëg